yonent yàlla Muhammad defal na conférence jinne ya ku ñuy wax xaam ak xiim ak yaaxis ak laaxis ñoo jiite woon conférence ba yonent yàlla Muhammad defal conférence jinne ya et Abdullahi ibnu Mas'ud la yonent yàlla Muhammad masa àndal ñuy doxantu biñ demee ba ci àll bi benn xur yonent yàlla Muhammad ne Abdullahi ibnu Mas'ud toog taxawal fii nga xaar ma rëdd benn rëdd ne ko bul génn rëdd yi loo mën a dégg rek ci yëngatu bul buuse na nga toog fi nga toog Abdullahi ibn Mas'ud comme saaba yi dañu mës a dégg ndigal yonent yàlla Muhammad mu taxaw ci digg rëdd wi di xaar yonent bi dugg ci xur wi ab diir mu dégg raj-raj ju bari ak yuuxu yu bari ak bruit bu bari lool Abdullahi ibn Mas'ud ñaq tooy xet ndax ne bërit ba bëgg a fekk yonent bi rek xelam dem ci li mu ko waxoon mu toogaat bi yonent bi ab diir yonent bi ñëw mu ne ko waaw coow li bari woon na ak yëngu yi lu xew mu ne ko jinne yi laa doon defal conférence ne ko ku ñuy wax xaam ak xiim ak yaaxis ak laaxis ñoo jiite woon conférence ba ma defal ko jinne yi Cheikh Al Hadj Malick nag yonent bi la donn ci bu jàngalee nit ñi ba pare dem jàngal jinne ya te bu masaan di dem di jàngale jinne yi Alaaji Mansour la daan àndal ak góor gi Aline Fall moo tax Alaaji Mansour daawul ñaan taf li ci ku jinne jàpp wala mu bind jox la dalay xool rek nga jóg solli sa yére ak noo mën a mel Alaaji góor googu noonu la ko loolu la ko yàlla mayoon mu nekk rijalullahi boo xam ne diggam ak yàlla dara doxu fa sëñ Moustapha Jamil nee na benn branche bàyyam Alaaji Mansour moo ko mas a suivre te moo ci mas a am réussite ci góor yàlla yi mu xam yépp waaw ñu ne ko ban la mu ne boo ko séenee mu toog da nga yaakaar ne buur a toog waaye nee na xol ba dafa sujjootal yàlla yi kese la waaw kooku moo nekkoon Alaaji Mansour nekk nit koo xam ne tabaarakallahu daana góor gi Ahmed Dem bu Sokone mas na ko fekk mu toog ci wetu papaam mu tooñ ko ne ko yow daal fu ñu la fekk rek yaa ngi ci sa wetu baay mu daal di woog loxoom bubbam bu tedd ba raay loxoom bu tedd boobu ne ko eh bien alors maag sam baay ñoo bokk benn suuf bu ñu mooñee nee na góor gi Ahmed Dem nee na ma bind loolu denc bis ñëw Alaaji Malick génn àdduna ñu denc nee na jamono di dox ba Alaaji Mansour génn àdduna ñu gas ci wetu baayam mu xaw a xat xaju fa Alaaji Malick puus xajal Alaaji Mansour ñu dugal ko ci bàmmeel ñoo bokk benn rawdu ñoo bokk benn bàmmeel loolu la yàlla may góoru yàlla boobu tabaarakallahu mbokk yi xanaa dañu ne woon dañuy barkeelu rek ci bis bi nga xam ne moom la rijalullahi boobu nga xam ne mooy nitu yàlla bi nga xam ne faddu na jamono waa jamono réeree nañu ko mag ñi lenn ci mag ñi ñoo xamoon dimension ñoo xamoon lenn ci Alaaji Mansour Alaaji Abdul Aziz fa mu toll ci yàlla ak na mu mel mboolem ñi Cheikh Al Hadj Malick jur kenn ku ci ne def na ci yow marsiya waaye bi mu àggee ci Alaaji Mansour dafa waat ci kaaba gi ne bëtam nagu bëtam mësul tege ci nit ku mel ni Alaaji Mansour mësul am kooku nag kon dimension raw na gaay surtout ndaw ñi xam naa ñoom ñoo koy gën a réeree lenn ci mag ñee ko xamoon ku mel ni góor gi Alaaji Mbay Dégel mas naa gént man mii mas na ma gént Alaaji Mansour ma xëy di dem marché romb këram kuli ma ne naa fi jaar ziyaara mag mi ndax àndoon nag Alaaji Mansour ma jaar fa ziyaara ko nettali ko gént gi waaye dafa toog ab diir waxul ba mujj yàgg mu xët ma ci xaal ne ma jugal dem sa yoon sa affaire baax na àdduna sa affaire baax na àllaaxira ndax ñoom seen li ñu xamoon ci Alaaji Mansour ñoom boo leen tuddalee Alaaji Mansour rek ñu changé xar kanam kon nag mbokk yi ñu ngi leen di wax ne tabaarakallahu dañ doon barkeelu rek ci jataay bi nga xam ne mooy jataayu góor gu tedd googu rijalullahi boobu nitu yàlla boobu nga xam ne tabaarakallahu sansam mooy jubóog boroomam tabaarakallahu waxuma sax lim bind waaye li mu dund rek doy na sëkk jàngal àdduna tabaarakallahu kon nag
ñi ngi leen di wax rek xam naa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.